Assalam gars yi ñu ngi ziar yéen ñëpp abonné wu leen yéen ñi abonné gul Ousmane Faye moo fi ñëwaat war a wax ak yéen c'est la matière grise borom xel yi la ñuy waxal borom intelligence yi ñi nga xamante ne ils prennent un peu de recul ak lu ñu bëgg mbir dañ ciy boole xalaat donc ñun ñooñu la ñuy waxal donc nit ki moom bu amul xel rek dara nekkul ci moom. tey nag dañuy jël aborder sujet bu am solo concernant Ousmane Sonko dañuy dugg ci politique fan yëpp ñu ngi wax par rapport ak suñu engagement bi nga xam ne yàlla def na ko ñu am ko bëgg ci réussite Afrique ci zone yëpp fan yëpp ci loolu la ñuy wax ñu ngi ñaan rek suñu yéene ci Afrique rek am Ousmane Sonko nag la ñuy analyser dañuy jël chiffre 3 nga xamante ne jamono ñuy dafa xew ñi ñaa ngi wax troisième mandat dina am déet ñun nag suñu analyse yëpp ci politique fu mu toll nii dañ koy basé chiffre 3 bañ a guddal wax lu leer wax xam-xam Ousmane Sonko dafa am 3 atouts yi nga xamante ne moom la am ci jamono ji Ousmane Sonko nag benn acteur politique la Sénégal boo xamante ne dafa am aura bu mag jamono ji doon na politicien bokk na ci politicien yi gën a mag Sénégal te bi mu ci duggee léegi yàggul mën nañ ne bi président Macky Sall faloog léegi la dugg ci politique donc kon kooku noonu fulgurance am boobu wane na ne moom am na ay atu yooyu nag lañ leen bëgg a analyser chaque fois dinañ jël benn politicien analyser ko force faiblesse waaw bi ñuy jël nag ci Ousmane Sonko muy ñett bi ñuy tàmbale mooy c'est un très grand politicien dafa mën politique intelligence politique daf ko am bi ñuy tàmbalee expliquer d'abord nit ñi lan mooy politicien au Sénégal wala en Afrique généralement politicien mooy koo xamante ne dafay fen day teg ay coups bas day dóore ñemewul encaissé ba pare nag di gën a am solo mooy dafay ci politicien mooy dañuy détourner opinion bi par rapport ak ñoom seeni erreur yi feneen lay féetee mais nag booy joxe ay coups bas na nga ko ñeme encaissé am na yeneen nag yoo xam ne tegu na ci loolu noonu c'est pas obligé que nga def ko loolu ci nit ki la rek mooy maanaam ci wàllu ay nu mu tuddati sàcc ak yeneen non yooyu moom duñ ci wax ndax yooyu moom baaxul amul solo ci yar bi la wala ci nit ki la loolu amul solo mais politiciens yi ñu leen di généraliser ñëpp ñuy politique Sénégal dañuy fen dañuy tirer couverture bi seen bopp pour ñi ñëpp d'accord ne lu baax li yëpp ci ñoom la ne dañuy sos dañuy imaginer ay histoire di ko créer ak lu ne politicien moom loolu lañ ko xamee Ousmane Sonko nag c'est un très grand politicien dafa mën politique li la koy firndeel mooy balaa muy dugg ci politique la am ay sympathisants te da ko liggéey da ko réfléchir ni mu ko amee mooy moom bi mu analyser que société sénégalaise la njëkk a analyser que ñoom dañuy faralaate dañuy yërëm nit buñ ko tegee leen mu jël yoon boobu nag moo nekkoon moom en tant que fonctionnaire de l'administration mu am droit de réserve mu utiliser droit de réserve yooyu noonu nag teg ko fële di wax lu ko neex bafoué règle yooyu nga xamante ne xam na ne bu ko tegee ne le rek bu ko dàq moo ko ciy teg te bu ko fekk te buñ ko dàqee nit ñi dinañ bàyyi attention ci moom ci li mu doon wax ak yërëm ko teg ci te noonu la demee bi mu jëlee yoon boobu noonu forcé xam na ne loolu moo ko ci fekk dañ koy dàq ñu dàq ko mu jël yoonu politique am ak ay sympathisants yu bëri donc loolu noonu intelligence politique parce que gis nañ fi ñeneen ñoo xam ne jéem nañ def comme moom mais ça n'a pas réussi ay juge dem des exemples sont là dem nañ mais amuñu aura boobu amuñu dayoo boobu noonu dem nañ ba finalement kenn xamatu leen quoi mais moom il maintient parce que dafa am intelligence politique bi muy dugg rek la yóbbaale ay sympathisants yu bëri ba pare nag bi mu demee ba ci biir nag tegaat ay jalon teg ay affaire yu bëri gars yi gën ko bëgg. Deuxième aspect Ousmane Sonko dafa bëri ñi ànd ak moom une partie du peuple dañu ànd ak moom il se retrouve ci discours boobu nag tax na gars yi bëgg ko mu maintenir discours boobu noonu ba léegi tax ba léegi chaque jour mu yokku ndax changé wugul discours boobu noonu moom la ko gars yi bëggee une partie du peuple
dañu ànd ak moom te loolu noonu force la loolu force la ci politicien ndax daf lay mën ci sa combat yi ngay xeex politicien la plupart dañu am seeni combat yu am solo ou pas mais ñoom dañu am seeni combat bu ñu gisul kenn seen ginnaaw il recule bu ñu gisee ay nit seen ginnaaw il fonce donc moom boobu ba léegi il a des sympathisants ñi ñaa ngi ànd ak moom une grande partie population bi surtout jeunesse bi ñi ngi ànd ak moom di s'identifie ci moom gis nañ nangu nañ discours am loolu deuxième force am la troisième force ñun duñu guddale troisième force Ousmane Sonko mooy communication il communique beaucoup dafay wax ci domaine yëpp day wax bu demee nag ba seetlu nekk Sénégal actuellement communication bi accès nañ ko ci beneen politicien wala ñu ngi wax ci leneen dina créer beneen buzz pour que on parle de lui wala on parle de li mu wax te loolu noonu force bu extraordinaire la surtout communication d'autres dañuy naan tey bu waxee li suba mu wax la moom boo jugé ñaari parti diggante li muy wax yu jaxasoo yi yu juwaatloo yi tey mu wax li suba mu wax la ak li muy gagné par rapport ak li muy wax li muy gagné moo ëpp moo tax loolu du ko faale li muy gagné mooy ëpp c'est-à-dire moom chaque fois que bu defee ay sorties ñi ci moom la ñuy wax moom mooy des ci médias yi et puis day am sympathisants yu bees donc kon kooku noonu jar na muy continuer di wax et tout le temps dafay exister ci scène politique bi force am la loolu ci force yi nga xamante ne am na ko la moom ci yooyu lay basé wu ndax ñett yi bu ko politicien yoree li nga koy mënal du bëri bu ci njëkk mooy dafa mën politique intelligence politique am da ko am yàlla may na ko deuxièmement dafa am ñoo xam ne dañuy ànd ak moom buy xeex yi ñooñu lay àndal donc kooku du koo xamante ne da nga koy patamee troisièmement mooy ki nga xamante ne il communique beaucoup boo ko buggee béy la boo ko buggee rey coow li day bëri ba nga mujj ci génn donc ñetti point yooyu noonu ay point fort am la am na nag ay point faible yoo xamante ne dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné wu bësal j'aime bu dee vidéo bi neex na la nga abonné wu dinañ ñëwaat ci beneen vidéo wax leen point faible am buñ fa jógee dem ci beneen politicien ñu ngi leen di ziare ñëpp bëggee